أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokki bàyyi xel seen jotaay koor asalaamaaleykum wa rahmatullah nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di doon ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole ñu ko tey mooy doon suñu juróom-ñetteelu jotaay ci suñu téere bii di Baydul Ghaniyyil Mughni jëloon nañu ko ba tey nu war a eggale li des ci tarjumaan ji wala foofu la tarjumaan ji yemoon sax waaye dañu war a dugg nag ci téere bi kon dañuy wéy rek di wéyal li ñu nekkoon ci suñu téere bi di Baydul Ghaniyyil Mughni mu di téere ba xam ni boobu ba léegi ñu ngi ci li sëriñ bi di ñaan boroomam ngir mu nekk ci téere bi nga xam ne defagul nañ ci juróom-ñetti dars yooyu ay ñaan la yoo xam ne sëriñ bi daf koo def ak jiital ci téere bi nga xam ni waana téere bopp di gis na ko wàññi gis ko sëriñ bi ñaan ci lu mel nii nii waana te jëmaan du gudde nii nii waana kon la muy tegtale mooy ak kaweem ci borom bi ak am njariñam ci borom bi ci lépp loo xam ni ndax kat ñaan na fu ñu koy ubbee fu ñu koy jànge ba ca madrasa yi mi nekk wala maktab ya mi nekk bi mooy bibliothèque ya na ca doon ak leer waaye tamit na doon ba tey itam lii ñu ci toftal moo tax sëriñ baa ngi wax boromam subhaanahu wa taala di waxanteeg moom ci nii mu bëgg téere bi taxawe ni man ko naan min nii naka man taqbalal yal na nga ma nangul xurufa araf yi yëpp ci téere bi waxoon naa la araf la ba araf la miim araf la araf ya bari na waaye li muy bari nee na suñu borom subhanahu wa taala na nga nangu mboole seen wasumaata nga yëkkati ko moom araf yi yaa sadara di yow mi nga xam ne yaa borom suuf si wal xawa ak jaww ji wasama ak asmaan si yow mi nga xam ni suñu borom moo wax ne xalaqa samaawaati wal ardi wa baynahuma moo bind asamaan bind suuf lépp moom ko moo tax mu ne yow mi moom jaww jeeg asamaan seeg suuf si yàlla na nga barkeel araf yi waaye yàlla nga ko yëkkati urju satan nee na way la woo xam ni tusri dana gàcceel bi ci mu way al yaquuta wurusu yaquut fi durri wal marjaan yëpp nag ay xeeti wurus la yooyu ay or la yu taaro yu rafet waaye dañuy rafet ci or yooyu kurus yooyu ak jamaa yooyu téere bi yàlla na ko gàcceel way bi yàlla na ko gàcceel fiiha ci moom yaquuti sama way bi yàlla na gàcceel wurus ak jamaa ak lépp luy taaro waaye tamit yàlla doon fi man itam yaquut di wurus wu taaro bikran nee na ab jànq la wala xeej la loolu xeetu waxin law arab di ko waxe jànq mooy téere bi nga xam ni dangaa fekk ñu def ko lu mel ni jawharu nafis xam nga ni woy lawu laxdari al ahdari abdurahman al ahdari radiallahu anhu la wayaat woy dal xaaj nahjul hadayil xaaj dal xaaj la wayaat ak yu ni mel waaye nag bii nag moom dafa doon woyu kenn woo xam ni moo tax ab xiij la ab jànq la moo tax ma di bikraan ab jànq la boo xam ni kenn mësu koo laal leeri xam-xam yi nga xam ne moom la sëriñ bi dugal nii la ko suñu borom joxe nii la ko ilhaami mu nekk bët bu yoo xam ne dafa bàyyi ko suñu borom subhanahu wa taala wàcc ci dënnam moo tax ma di bikraan ab jànq la boo xamante ni bii sufuufuha dana ko gëf ilal madarisi wala fil madarisi ca jàng waaye mooy li mu bëgg a wax ilaa la de mooy gëf soo ko déggee soo rombee soxna su rafet nga bëgg ko loolaa day arab la woon waaye suñu bokk pël yi dañ ko daan def damaa xamul ba léegi waaye maanaam soo rox soxna su rafet
benn bis nga ñëw gëf koor juróom nga koy këfe yóbbu ko ndax mënu ko ñàkk mu jaral lépp loolu yaakaar naa ni ko muy noonu fii ci jamono amoon na fi amoon na suñu mbokk mu newoon fii mu ñu ko foon defoon doomam waaye loolu nga xam ni mënu koo ñàkk fa jànguwaay ba jànq la boo xamante ni bii dañu koy gëf dañ ko fay gëf kaasifatan ngir li ko waral mooy kookee di ko gëf ngir mu bëgg ko kaasifatan dama cee leeral dama cee wuññi sutura ilmi daarisi mboolem lu doon nëbbu ci xam-xam yu am njariñ ya sëriñ bi nee na dama ko cee leeral dama ko cee wuññi ay xeeti xam-xam yooyu dafa nëbboon dafa sutur woon fa jànguwaaya nga xam ni nii waana ñu koy xam wala boog mën naa tumuranke lool ci borom xam-xam yi dafa ko leeral fii moo tax xiij la jànq la boo xamante ni bii des na ko gëf fa jànguwaay wa fu ko borom xam-xam leer fekk këf ko yóbbu waxuma nag ñi nga xamante ni bii fii xulubihim say'un dafa nekk ci ñoom maanaam feebar moo nekk ci nga xam ne leen neex dëgg mooy xam-xam werante diw nii la gise diw nee la gise nga xam ne ñoom werante da leen di neex bii joo da leen di neex weranteeg daggente yooyu soo ko bëggee moom bokkut ak nag xam-xam bi nga xam ne da lay jëmale ci borom subhanahu wa taala wuññi say lënt nga xam ne foo ko fekk rek danga ko gëf yóbbu nga xamante ni nga xam-xam bu koy jëmee ci boromam la moo la mën naafian lay wër kooku moom mu fekk téere bi da koy gëf yóbbu nii ñuy gëfe jàng bi nga xamante ni bi xam nga waxin la ndax arab daf koy waaye di xësal di melal dara ci yeneen melo woo xamante ni bi bokkut ak loolu sëriñ bi nag suy def lu mel ne xësal jublu ci xësal waaye li ci jublu mooy xamal la njariñ téere bi rek la jubal ba nga xamante ni bi képp koy borom xam-xam fu mu ko fekk dana ko gëf yóbbu fu mu ko fekk dana ko gëf yóbbu xam yan dafa taaru lool xaniyatan taaru googu mu taaru nag tax na foo ko borom xam-xam foo ko borom xel mu sell la fekk da koy ko fi yóbbu looloo tax ñun itam suñu borom taw féexal ba nu mën ko indi fii ngir nu ànd koog yéen ànd ñu le yàlla na indi gi di akbaru ridwanullahi waaye tamit wa rasulihi waaye wa akbaru ridwani sayxina wasilatina ila rabbina rasuli rabbina taxbudu day jaamuloo moom téere bi day jaamu moom téere bi sal arsil asim maanaam borom aras mu màgg ma téere bi day jaamu ngir di wëreelu ci diggante góor yàlla yi di leen wàññil ay mbóot ak i secret yoo xam ni dañ ko soxla woon loolu ci borom bi subhanahu wa taala waaye tamit mu noppal leen ndax sonlu leen ba ñuy raj-rajloo ci bunti ya na ma ko waxe woon ca gannaaw yooyu mu ñaan yëpp yi ndax moo tax moom téere bi ci loolu rek lay dox moo tax muy taabudu day jaamu sàll arsil asim waram aras mo màgg moom yi moo jilatan mbir muy aji gàcceel fii baabiha ci buntam bi kulla nasbin yëpp woy wuñ ci masa way bunt bi mooy tawxid nee na tawxid ji nga xam ne ci laa way téere bi mboolem ko masa woy ci bunt bi téere bi gàcceel na la ñi ci way waxoon naa leen ne bari na lool waaye nag moo jëlatan ngir muy aji gàcceel mbir muy aji gàcceel fii baabiha ci buntam bi nga xam ne mooy buntu tawxid mooy ndaka la ni wéete la yàlla ndaka la ñu koy kennale ndaka la ñu koy jaamoo bañ ko bokkaale dara ndax lu dul bokkaale kat suñu borom subhanahu wa taala nee na réyul ko moom ndax mën na ko jégal ba mu des bokkaale nee na kon buntu bi ma ko way téere bi gàcceel na mboolem way wuñ ci masa way ñi jégul de tasbifu aada kullu si saada nee na dana doyloo dana dalal faada kulli si saada ko xolu képp ku texe képp koo xam ni yàlla dogal nag mu texe téere bi le dana doyloo sa xol te it dana ko dalal dana la doy sëkk ci ni tawxiid bu ngay jàpp sa digg ak sa boroom say an bihi yanaalu qalqal aada nee na it
dal goo xamante ni bii sab yan bihi yanaalu xarqal aada mooy doy goo xamante ni bii da nga ca amee xarqal aada mooy lu xotti baax maanaam xarqal aada mooy lu baaxoo nit di baaxoo am nga am lu ko raw fuuf wala nit di baaxoo def nang nga ñëw faw ko ka def loo xam ne kenn mës koo def kon téere bi ni muy doy ab jaam mooy daf koy may ci boromam ci xam-xamu tawxiid loo xamante ni bii kenn mus ko am ni mu gàcceelee li nga xamante ni kenn mus ci masawo yëpp noonu lay doyee xolub jaamam ci muy wëreelu nga xam ne téere bi daanaka yaqin la lay andil te lay génne ci sikki sàkka yóbbu la ci yaqin daf lay jële ci tasab yóbbu la ci tuma nii la nga xam ne noonu nga xam moom la lay yóbboo sa xol dal ci yàlla nga am loolu ca doy sëkk xam sa borom ñu wëññi la kiiraay bi nga jàkkaarloog la mata fas ko daal di des di jaamu yàlla xam suñu borom subhanahu wa taala di ko jaam ba faw te dootoo ko bakkaar rek dara loolu moom mooy doy gi muy doy xolub jaam gi ba nga xamante ni dootul soxla dara loolu na ko taxul mun ko am Sëriñ Tuubaa di wéy di wax wa mahraha ku bëgg a takk soxna nag mënta ñàkk nga jox ko can de ku bëgg a takk soxna da nga ko wutaluk can de faw nga wutal ko ak can mooy li ñuy jox wooy takk nga di ko jox li jégul de xam naa koor gi tam lay dugg can moom xam nga niñ ko miine mën naa nekk 25 000 mën naa nekk 15 000 mën naa nekk 35 000 mën naa nekk day wàññi day wëreelu rek waaw kay yamut fenn kon nag moo tax Sëriñ Tuubaa ni bu mahraha canuk soxna si ma la wax nag ci taar bu rafet bi ak kaweem ga ak sellaayam ga ak baaxam ga nga xam ne soo ko takkee seen lépp baax duwaaw lii bilons na mooy nga ñaanal ma rek képp bilons na ca yàlla mi nga xamante ni bii moo gën a taaru lépp waaye moom yàlla moo gën a yëkkati ko lépp nga ñaanal ma ci man Sëriñ Tuubaa wa bi siyaadatin te it may dolli ko rek xadiman asna di liggéeykat ba gën a kay xam nga mulkul adi bàyyil xadim jaxale na asnal xadim waaw wax na ko de nee na nguuru suñu borom gu sax koo gi nga xam ne moom mooy yàlla di aji sax gi di aji dàkk borom nguur gi albaaxi xadim di aji jiitu ja jaxala ni de mooma def may liggéeykat bi yonente bi sallallahu taala gën a yëkkati ko al asnal xadim daa bokk ci turu Sëriñ Tuubaa yi ni mu doone Abdullahi doone ko xadimu rasul noonu la doone itam al asnal qadim noonu la doone al fardul jaami' doone ko al musalliman alayhi doone ko tamit al musalliman alayhi al maqdum noonu la ko doone tur ya bari na al qadim noonu la ko doone tur ya bari na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari tur noonu toll wala lu kenn xamul ci ay tur noonu la sëriñ bi bari ay tur nga xam ne suñu borom moo ko damay maqaama ci moom mu di ko melal ci ay tur waaye tamit nay dolli ko waxtu bu nekk rek del wax ni daal al asnal qadim daal waxtu bu nekk nay gën a yëkkati ko rek ginnaaw mooy jàmm bu gën a yëkkati ko ci liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu bu ne nay gën a yëkkati ko rek kon nag saa yoo ma dee ñaanal loolu bu doonu xiij la bu doonu jànq la joxe nga ko can nga mooy di ko ñaanal rek kon yàlla subhanahu wa taala qaada law maxtaara lahu lii mu tànnal boppam ni ko nañ ko koy ñaanal di ak dolli ko yàlla na ko suñu borom di ko dolli waxtu bu nekk rek waaye dolli ko goo xamante ne bi la bidaaya wala nihaaya wala kayfiyati kama la bidaya wala nihaaya jalali wa jamali subhanahu wa taala mu wëy maana maa ngi jégalu sot mi la sakartuhu wala sakaruhu ilahu sukran sakarullahu sukura yaqil ayna wal aza wal makra nee na sakaruhu sant naa ko de allahu moom yàlla sakuru moom bi def sanka santa kon sukura sant goo xamante bi yàq yi dana dàq dana soril ayna seytaane wal aza ak lépp lu ñaaw wal makara ak lépp pexe maanaam maa ngi koy sant moom suñu borom subhanahu wa taala ci yënki wal gim koy yënki wal téere bu tedd bii jox ko jullit yëpp ñu mën cee jariñu mën cee sukkandiku waaye mën cee jéggi ba àgg ci suñu borom subhanahu wa taala suñu duggee ci téere bi daañu ci gën a xam dara loolu moo tax ma ne maa ngi sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala sant goo xamante ni bii dana dàq jëpp seytaane wala jëpp lor wala bépp pexe asaloo ba tey maa ngi koy ñaan bàyyi gul di al yow ma tey jii
bi jaahil muntaqa ca darajay ku ñu tànn ka mooy almuntaqa di kan sélectionné bellu war ko di ko belli an la ufaariqa sururan yuntaqa ni bis ndikk tey yàlla bu ma tàqadi ko mbégteem al yuntaqa yàlla mi nga xam mooy aji tànn ji bis ndikk tey daal naa ci jaxasoo ak mbégteem suñu borom subhaanahu wa taala yal nañ ko yàlla yombalal nu itam boo déggee muy ñaan ko taxandi jundika mbégteem yàlla borom bi subhaanahu wa taala waaye mujj na am loola ba noonu ko suñu borom subhaanahu wa taala di bégee noonu la ko malakul aala di bégee waaye tamit noonu la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di bégee ba lum bindati lum taalifati mbégte malakul aala gépp lay doon mbégte malaaka yépp lay doon ñépp ñu baax lay doon itam di merum képp ko bon salla yàlla na dollee tera alay ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi salaamin ci dollee wóolu ak dollee musal wa sakar akuk cant kulli sama lépp wa amri ak sama mbir inda isbihi fa kuréelam ba moom yàlla muy malaaka ya azakar yàlla na ko fi tudd waaw gannaaw bu mu dollee ñaanal teraanga ak wóolu ak musal ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa sakara yàlla sant kulli sama lépp moom yonent bi moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala wa amri tase yi teyit sama mbir inda isbihi fa kuréelam ga sakar yàlla na ko fi tudd rek yàlla nañ waxtaane fa diwaan malaaka yi rek loolu boo demee ci xasida yi nga fa gis lu bari bari nga xam ne suñu borom may na ko wind jundihi sakar ak lu mel ni maanaa bari na fu mu waxee ni suñu borom ma ngi koy sant ca kuréelam ya ma ngi koy waxtaane ca kuréelam ya ma ngay gërëmanteeg moom ca kuréelam ya waaw waaye itam ñëpp ko xam ñëpp ko sant boo demee ba dem na ba àgg ci buy taalif kuréelu suñu borom yi subhaanahu wa taala di teewlu ak di fettasu ak di jaayu aras ak kursi di jaaru avancé naa sim as mag ma di jaayu ak yu ni demee yooyu yëpp da ngay dégg mu di ko wax ci xasida mi di ko tasin ci jëmm jooju waaye day may yoo xam daa bàyyi ko ci yàlla subhaanahu wa taala maa indi ko yor waa indi laay baaxin subhaana allah bi barakatihi yàlla nañ ci suñu borom taas ci barkeem boobu bi jay Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam nee na sama mbir fa gaayam ya na ko fay tudd waxtu bu nekk rek léegi nag xam naa muqaddima bi de moo des maa xamul ndax liñ jot a jël bari naam bariwul am nañu 17 kon nañuy toog pour nañ taxawlu foofu bu ñëwee nag tàmbalee ci haza awaanul insiraafi incha allah kon jéggul waroom xam-xam yi tuuba leen mooy di rudet bu manqué ci nu na su ma tee ñu sante ko yàlla subhanahu wa taala di ci dëgg nu jéggalu ko yuru di lal islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh